lan la. toogal. li xew ci kër gi yëg nga ko de yëg nga ne kër gi metti na de looloo tax ma woo la ñu ngi ci ay coono yu metti ñàkk xaalis dërëm yoruñu ko. li ma yoroo nag li fi may mun a bàyyi woon nag lépp lekk naa ko li ci des ma fayee ko bor dara denc ma ko. ma bëggoon nag nga wutal ma benn xale bu jigéen bu baax bu mel ni ka jàmbaa mu dàq ko. Daara xam nga lu ma lay yëgal man mag laa duma sa moroom dama fas yéene jéggulu yàlla li ma ko tooñ lépp. Daaro man xam nga lu may ñaan yàlla may ma takkoo bu baax ku ma matum tudd mën ma tabaski ma toog jaamu ci yàlla dee ci lu neex yàlla bu ma woote dama wax ay nonsense loolu rek laa am ci lu ma lay wax. waaye fan nga moo ko dal yow ku la totti rek nga bëgg wala ku la xeex ak yow ku la somb ji rek nga ji ak pardon baal ma de maa ngi rek. ça va ça va bien yaa ngi fi ça va daam ko ma ko tegoon. waaw maa ngi jéggalu. daam koy seet. non non liggéey laa doon wut. liggéey. waaw. yow mii ban façon liggéey. non na doon liggéey bu baax rek. exil dootoo ko defati man mii maa la jël exil. bon exil bul inquiété wu ne t'en fais pas pour ça jël naa la. exil. tooga. yaa ngi fi maa ngi fi. ça va. ça va bien. bien merci. enseignement kër. ñu ngi fa. ça va. ne liggéey nga doon waaw. liggéeyu jàng. waaw dañuy ay xale bañ a toog rek bëgg dimbali suñu bopp ak suñu waajur. wax bi gën a neex ba di la ko wax mooy lan embauché naa la. man mii maa la jël lu ma ci góobee gar ko. dëggal suuri bi yow sa suuri dafa neex. xam nga lu ma lay def loo. accueillir man boroomi nit laa yàlla dogal loolu ñëpp ma bëgg damay ami gan ma bëgg nag su may am ay gan nga di ma accueillir samay gan ubbi leen bunt bi teg leen ñu toog nga waxtaan ak ñoom reetaan indi leen boisson ñu naan kese. loolu kese la. loolu donc xanaa neex na jeex na xaaral ma xool kan allo tonton Tafa ah yow xam yow mos a numéro yow xam nga ni koo woo mu jël la dëgg la ah yaa ngi ci yoon bi di ñëw ah fukki junni nga man nga ko dugalal xaas bi fukki junni tonton Tafa loolu bari na di naa la teral ba nga teg te dara du yëngu xam naa fi nga ko dugal maa ngi koy jëli léegi merci beaucoup tonton Tafa kontaan naa de ah boo ñëwee sa xol sedd boo ñëwee lépp neex d'accord tout à l'heure kii tonton Tafa moom de daa xër ndeysaan wuy ma bisu bul tëju nii di naju bul tëju fireekul tasum réew kër gi mooy no stress tout le monde xàppi d'accord maa ngi génn te ñëw xaas bi laay jëli naa am lu ma la jëndaale xanaa neex jeex na kër gi sa kër la firi dégg waaw fàttali ma tur bi Bijou la. yow sa tur bi bu ko wax góor de tout à l'heure maman Aïcha soriw ma maa ngi ñëw dégg waaw jaay dafa dégg waaw nu mu demee naa si sa ça va. baax na bu jàmm sant. jaay dafa dégg ani Beyoncé mooy fi kuy Beyoncé. xamuloo Beyoncé mooy Maymuna xaw ma kooku de. Daara nag mooy fi daara dafa génn. ah ok mais mën naa toog te wala waa toogal faat ko ok waa baax jaay dafa dégg loolu war Rihanna gis Beyoncé alors naka la ça va. jaarama mais soxna si tur bi naka la Bijou. Bijou ah waaye mais uma yow baa kenn bijou gu la loolu américain di wax kiss you xam nga kiss you maanaam fi nga koy teg waa gis nga xal waaye gisoo loolu yow uy ma man maa tudd Jay-Z aka Hush ado. Hush mais uy ma man instant yi dama la nëbbaam dama la jooy yow waa gis nga xoolal li may rey sa retaan bi comme ndox ma naan ci bu loxtaan gisoo loolu yow mais uy ma
mais xool est-ce que xam nga man maay bomb ci koñ bi. non man la ñëpp di coow man maay Jay-Z. maa koy non yow man maa koy gisoo Adidas yi ma sol. gis naa ko kay. xoolal non mënoo sax comprendre yow. bii ma li mu bëgg maa ngi ñu dund lu rafet teg ko ci yoon. waaw dama lay wax lépp li fi ne. maa ngi yow mais ma jox ma sa nëbb parce que yow man ma kóol la. d'accord ñu génn dox benn mission bu ndaw ah. d'accord waaw yaa ma gën a xam. ok baax waaw baax na mais xoolal. mais joxoo ma fóon numéro yow. non non sama numéro wala kóol baax. d'accord ñoo far waxal waaye ëppal la. ëppal ci kanam ah. aleykum salaam. sant yàlla bu baax. alhamdulilah. naa def. ñoo ngi sant bu baax. waaw kay. alhamdulilah. daam ko doon seet ci wér. ah évidemment oui. xanaa kii na mère bi maman Aïcha. nga ne. ma ne mère bi ma ubbil laa moom ngay seet wala. mère bi. waaw. non juum nga de. te moom ne bu dee muy mun a moom daa tukki te ñëwagul léegi. booy man ki ma entré mi ngi ci biir. waaw. tonton bisou nii. Bijou. ça va na nga def. ça va bien. yaa ngi ci jàmm. ça va bien. foo jóg. foo jóga jóga may mun a nekk fii jóga ba fan yi dégg ci foo de ma ne ko ak a xuusee moom de day ñëw rek. mooy ñu woote rek ñoo ko woon. d'accord. tonton yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant. xanaa Kaolack nga xëyee tey. non Tamba laa jógee. Tamba. waaw. ah kon sonn Tamba nga laa jógee. kon sonn nga. sonn naa mais bi ma gisee Bijou coono gi yëpp a wàcc. loolu laa sentir ma indi la ku noppal sa yaram sa coono jeex na xanaa xool nga xale bi. ah xam naa ci leen de. li nga ma ci waxoon lépp. gis nga lu ko raw sax laa ci gis. man rek lu ma la wax def ko. ma ne la. waaw Bijou moom. li ma jaral sax bëri na. jeex na. te am na loo ci xamul de. mooy. mag laa de. waaw. waaye ba léegi mën naa bërëng bëri ko. da ngay bërëng bëri maa la wax di ko yëkkat di ko tël su ma bërëngee ba mu yàgg. waaw ma ne ko sojj rek daw ak moom. tonton nag xam nga lu ma neex ci yow naan di tega. ah te naan di te sonnul boo ko yaa sonn. waaw. bisu daal la ngi noonu dafa bari kersa nag gis nga ko ni mu noppee dafa xaw a timide maa ngi ubbi leen kooku dafa xaw a timide waaye yaa ngi moom nag yomb bul ma minaa bul ma daal. ah nu mu demee may nii mun a nekk fi. non jégalu tey moom seetu moom may ngi quoi franchement Jibou naka la yow. luy si bu oui Jibou laay jaay. boo xamee kii ba koy cat. fils ko la bokk naka la nice ah. padre chiare sinon la. lu bon. yaa ngi cool nii de. yaa ngi fa téye sinon. non fi nga génnee nooy na booy. sànq ba léegi maa ngi non bul déconné. ah man pare naa bu ci yàgg xamal ay lijjanti nii fët fët quoi. moo ma pare bu yàgg. non bul déconné mais fi nga génnee nii fa yàlla. kontaan nga xalu waay gis nga. xasee amul waxal waaye bul wax waaye buy may doomu jàmm bi fan nga ko xamee ba di yàq xelam dëkk na ko nii. ah bon lépp nice. maa ngi nii rek. xas nga muy. kul nii. mais padre yow tàng de. mooy mooy ma ay tàng. tàngee sa yoon nekku ci la. mais da nga tàng yow. waaw. mais fils kii mu demee nii. ni mu demee boo liggéeyul xam nga ko yow yaa war a toog dangaa ëppal laa la wax dangaa ëppal doo fekk ay nit ñuy waxtaan xës yow laa waxatul de. maa ngi nii rek. oui fils sinon nice ah. ça va. yow da ngay fekk ay nit ñuy waxtaan nga leen di perturbé di jaxase ne xës xës bi lu ko dal ah. fils seen gàngoor bi neex na mais yokk la. ayca. ah oui foo yox jëm xanaa yow yaay dem kii de dem xësee yow laay waxal bàyyi doomu ja visé toog mais xoolal nag moom may jàmm tey rek dañuy xam yow doo dem bëggoo koy dem fils takk jóg. kii takkul jóg déglu ma laa la wax. Kii ñaan baaxul de. wuy ma nan waxtaan bis bu ma teg gàcce man maa la fi indi man maa la engagé. ah
yow accueillir nga ma waxoon. accueillir kese waxuma la ko de kii kilifa la accueillir waxtaan ak moom ngeen dalalante ci biir dalal boobu ci la lay takkee. kii jëkkër jabar la bëgg da lay takk. mais daal wuy ma jégalu ma demuloo may ñu dem. dimbali ma jox la waay xas bàyyi jàmm. bisu. Daara bàyyi rek ma dem kii sànq ba léegi yow xas kii pour rien la kii yorul dara yow bisu. xam naa la bisu bul dem teg maa déglu man maa la fi indi toogal nga waxtaan ak paa bi xaas la ñuy jox bu ma yàqal. waaw yow tamit nag baara. yow bisu mi lu muy def nii. bisu indi saal beeg daal di mën a jënd doo dee xas yow. barki yàlla xës bi kii duma ko wax dara sax xoolal tonton xam nga yii la ñuy def di yàqalaate matuñu mbuus di yàq mbuus kii vaurien la bu bon rappeur la buy ñëw fii ñu koy dimbali gis nga xam naa fekk na fi xale bi rek jigéen ñi dañuy taaru ba pare duñu xam seen bopp détourné ko nii ba yóbbu ko nii. xam na laa bëgg. xaalis bi ma la yónnee woon nga delloo ma sama xaalis. ban xaalis fukki junni yi ma joxoon tey suba. waaw tonton yow yaa ma ko yónnee woon pour ñu préparer ci desit bi laa naroon a galayaa bi moom li ci des moom laa ko jëndee robbam bi mu sol nii ak dàll yeeg lii pour mu toog sarme la nga bëgg. Daaru comprendre nga sarme la. li taxoon ma jox la xaalis bi gisuma ci lenn delloo ma sama xaalis laa wax. billaay yoruma dërëm xanaa nga jaay ma jëndee ma fukki dërëm li suukar baraade maa ngi nii gën a toog ñëpp gis nga kër gi nii ki fi nekkoon dañ fee bàyyi am ñu sa luñ lekk billaay man dama doon wax soo amee loonu may nga dimbali ma may ma ko. wuyu ma. na leen xiif rey. maanaam. na leen xiif rey delloo ma sama xaalis. yow kon tonton comprendre maa ngi nii xool saagu kese nga lu maamu saag yaa rien du tout poset bii nga gis nii ay maquillage ci nekk yoruma dara maa ngi nii. yoruma dara tonton taxul ma expliqué rek tonton wuy ma saag bi dama ko lee fayeeku ma. man de soo ma joxul sama xaalis saag bi ñaar. billaahi moo ko yóbboo indi problème saag bi dama ko lee tonton ayo kii bi na yóbbu saag bi tonton. yaa ngi sa yow bu wax jël di nga wax la si ñëpp a yem ñëpp pour bu ngeen yenn gunge leen police ban defee rek kenn ngeen doog ñëwal nga toog dafa mel ni seen wujj yaay leen yàq li ngeen nekkee tey lu wujj xam nga lu ma bëgg nga xam ko li olof naan taalubee nga ñaanum ñaak morom maa nga lang ak moom moo la nar a dal tooxi doone yi nga fi def barki démb boo njaay soo ko dollee di nga toppi Oumy Ndiaye moom dèjà dàq naa ko man moom dàq naa ko lii moom maa ko wax soxlawu ma ci intervention te li ma bëgg nag mooy nga toppi Oumy Ndiaye roy ko ci lim daan def siis ba mu daan toog nga toog fa di signé carré di ubbi buntu yeeg a tëj boole koog di togg di raxas di fa bay rek di bale dee liggéey man moo soo xoolee samay loxo xam ne yoruma loxoy liggéeykat xaalis laa gën a mën a dee li ci des mooy njiit sàkkul boppam yàllaay sàkku njiit yàllaay seet ka ko neex mu fal ko muy fale man nii la fal loolu la yàlla dogal xanaa naqar dëddu na wuy ma affaire dimbali ma damaa bëgg nga ne tàcc yow koo teg ci siisu électrique di ko torturer ba xam signature am nga bëgg mais man dooma torturer xam sama signature xam nga lu ma lay yëgal duma sa morom ku yabaate nga loolu rek laa am ci lu ma lay wax ku soof nga ngay nuroo kiriku nii maman Aïssa kaay wuy ma déggal maman nooto de ko ne nag wuy ma damaa bëggoon nga kii ma nu mu tudd mooy kii Kaja xam nga lu ma lay yëgal man sa yi nga nekk nekkuma ci boo bëggee détourner ay mineurs di leen indi ci appartement bi di leen encaisser da ngay wuti ku la meebal man duma sa meebkat yabaate nga trop gàddu nga àq ni tuur kotu ndogu aw maa yow benn correspondance ba kii xanaa dañ ko yebal tey ci man ma du mu tam ma pikir mu tam pil deex ma tam koy dàq kii day topp ji Oumy Ndiaye lay may mun a dem na waaye du ca neex de dañuy am lu leen maaleykum salaam salaat ba egg na murumaa ci des xam nga cooli mooy la entreprise bi tëj na may mun a nekk fi man maa fi nekk pëli pa nga jeegu ñay te recevoir ma kenn doxal sa dox nag damaa tamit fekkee mën nga ma tey dugg ci biir kër gi dina ma jaaxal loolu sax la may jaaxal du ma jaaxal nang sax mujj wax ngay toog mag de bu amee sutura moo ko may boppam boo moytu mën la ci biti léegi Daara lan la ana sama géer xanaa déggoo li ma la dem na France te dafay yàgg nag xaw ma ban année lay ñëw France kon baax na maa ngi dem man dafa amoon sama càmmiñ lu baax rek lu ma ko doon indil ñeeño bala mañse bu riis bu bari or
te mën koo joxe. mu ne taxawal. càmmiñ bu gis bu lan. or dëggantaan ngeen. waaw. man ba fan la yow yaa ko xam. waaw sama càmmiñ la. kooku bëggoon a may. xanaa xale bu réglé bi te tey te gàtt làmmiñ. kii ko gën a réglé ngi nii day réglé bopp ba am heure na ca dal xale buri bii xanaa gisoo ma maa ngi mel ni dama daa bulet na mu ma dara jox ma ko. waaye nag gore woo ci xaalis. te nag xaalis moom dama ko bëgg fii xam nga lu ma bëgg. ci digg bi bu nu ñaar ak ñetti dégg. d'accord avec plaisir lu ñëw rek ñu cëroo ko. yaa d'accord lii ngor jaaraama man nii rek na xale bi ñëw rek loolay programme bi. baax na dinaa ko indi. d'accord na nga góorgóorlu nag ba bu nu àddina dégg. Adja sañ nga de. macha allah yaa ngi mel ni xale bi. da ngaa jóg ma nag. mujj. yow Fodé ba nopp ngay déggee. ay li ma def suba ba léegi mun ma la ko wax. mujjee Fodé barke ma Njaay woowu ma la fii ni la Fodé bul ñëwti ci kër gi toogal ma réglé la li may réglé la damay nàndal kër gi. ku ko moom. yow pour ngeen yor ko rek lu ngeen yor ci kër gi. merci merci. man xaw ma daal dama koy gelu rek moo tax daal ma ne. gelu. waaw. war naa mën a nekk ndeysaan. bu la dara naqari dinaa ubbi néegam jël ci bataam garaabu bu miin yaramam miin ñaqam ma jox la ko nga taf ko ci sa xol di ko xoolee mbaa nga wékk ko ci sa palaas di ko email day dindi gelu dégg. bu la woowee rek nee ko maa ngi fii ñëw wala mu woo ma sax. ndeysaan dina la woo. dina la woo maa ngi lay yërëm sax massa dina la woo dégg. mbëggeel la moo mel noonu. jugal mën nga kii mën ngaa yor. kon yow kese yaa fi ne. man kese. kon bàyyi ma toog wittal la kay. déedéet jugal nga dem dégg nga ko noonu damay soxla sama bopp de damay ay Fodé da ngay waxal. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Adja Fall laay seet. egsi. salaamaaleykum. ça va. ça va. ça va bien. noonu la da ngay neex a waxal. may mun a dina la woo. bu ñëwee fu ma woowee nee ko maa ngi fi ñëw. incha allah dinaa ko wax mu wala suba ma indi la garaamu bi dégg nga léegi gelu abal la ci Fodé ponkal mu doy ni papaam naan damay gelu yaakaar na baax na chérie ça va. ça va. nga ne Adja Fall moo la fi yebal. waaw moo ni ma xaar ko fii. dana nga xaar ko fi. tur bi naka la. mami. foo dëkk. Pikine. dëkk nga fu neex. waaw. merci beaucoup. dëgg macha allah. xaar ma ñëw dégg. waaw maa ngi lay xaar. des na. Adja Fall dama dëkk na ko nag indi nga. indi nga wax dëgg yàlla maaleykum salaam. ça va. ça va bien. Thiam. saw. dégg xanaa neex. xanaa naqar jeex. eggal ci Thiam. Aksi. Tawel. Babel Demba Thiam. ça va. ça va bien. yaa ngi ci jàmm. oui ça va. naka affaire yi. ça va. Thiam Babel Demba Thiam borom ne ne waasi. ñeeño bala mañ sa piir kii nag sama xarit la Daaro Saw kooku nag mooy mama moom laa la may. oui ça va ça va. ça va maa ngi ci jàmm. Daaro teyal nit day tey te dal kii damaa ànd ak moom ci yoon bi mu gis mama mii rek xëm dal di barbe lii rek la. mujj dafa egsee gum ci man bàyyi ko ba mu ñëw ku la mu ni mu gisee ma xam bu ma gisoon du daanu crise cardiaque mbaa ma ximmali ko lii la xaalis jaral waaye
Thiam naa benn Demba Thiam na nga def. ça va bien ah borom ne ni waas di ko wér di rey borom dëgg neexul moom dafa beau sax. ba pare dafa mel ni daa timide. ah sopp naa ko ci góor xam nga góor bu baree kees sax ku mel ni man moo may arrangé waaw damaa rëbb bari affaire di toj ay kaas ak a déconné nekk xale biir wi ku mel ni yow dama koy mën a toppatoo su ko defee su ma tojee kaas mu ne ma chéri tojaatal ma jënd waaw waaw ah Thiam xanaa gis nga ma de dangaa tànn wala dan laa tànn Thiam yow laay waxal ok nice. Aja loo def nii li pour lan la. dama koy xelil mu naan. ah ëpp naa def Aja Fall kii dee nga bu jaaykatu or bu mag la namul dara te dafa tànn ki mu tànn nee nga da koo nopp loolu bàyyi ko mu ñukki teral ñu moom mooy jënd fii société la Aja loolu am problème bàyyi ko mu jënd. Aja Fall aw ma toogaay dama doon naa ñu ko xam kër gi rek mais damay dem. Thiam doo toog. parce que léegi bàyyi ma fi kenn moo tax ki ñaay dañ may xaar. ah merci bien bari na de. merci beaucoup après Aja Fall dina la jox sama numéro dégg nga. waaw amul benn problème. merci waay. cëm ndox mu sedd muy rey matt la. te it nag pistolet la. gàtt am wuy njëriñ. ma Thiam toogal ma expliqué la xaaral ñu xel la boisson nga naan Thiam. Thiam waa doo gees wuy bu mujjee Thiam ñàkk a xam le woon. mais Daaro yaay xale bu ñàkk kersa yaa baadoo la. ci lan. yow xale bu ñàkk kersa nga wuy ma yow yomb ja la wàcc na ba dugg ca cere ja ñu reere ko. foo jëm lan la. nan ni ko mbàpp nga dégg kër gi société la maanaam dañuy indi góor ak jigéen boole leen ñu live bu nu live fee nga fexe ba rocc xaalisu ku góor gi ñu tas ko cëroo. yéen sax ngeen xaram dama live soxlaa gën a dégg. yow laay waxal. maman xam nga lu ma bëgg nga ubbi saak boobu nga génne xaalis bi teg ko fii. xam naa lu may def ak yéen. da doon balante di dof kii kan la jox 10 000 francs mel ni ku naan de xale bi dina tànn dama ne nga téye sa ñaari junni yooyu man nuru naa la. waaye kii ku waral teraanga yow damay def am yëpp. yow da nga doon wuyu nit ñi nga génn xaalis ñu séddoo ko kii dafa def fële lu ko def. yóbbu sa xaalis bi waaye yow. am. dama daan xëy na mbaa ma dem tëddi. da ngeen baal li yéen. yow est-ce que xam nga ne maman mi day yóbbu xaalis bi. jugal defanteeg moom kii xale la de moo la ëpp doole de da la koy dërëj. kii de bu ma ko xojee. waaw ñam sa di yow sump di ñam nga de du da ngay bandi bandil di jaay ji koy waraate xanaa mu jigéen ji ware sàmba dina la war man mii nga war man mii man lu ma waaye def suba ba ngoon yàlla weer la man nga doon jéem a war xale bi war la ba pare taxaw naan la ba may bandi woo wuyu nga bandee bàyyam na ca da yabaate ba bëgg a dee warkat bu mag bi yow nag am nga leen na mooy sa tànk tey la fii mucc muy mun a nekkatu fi maa fi nekk te ca bitti laa lay wax warkat bu mag bi soob doo yow ma la wax dara xam naa ni looy def lu nekk rek nga bëgg caa dugal sa loxo bi bëgg xaalis amoo ci ngor ku ñëw rek nga affronté ko dootoo ko defati de. Adja. yow sax man sax. Adja loolu neex na de benn ngóor de 200 000. lii laa bëgg ku gore laa bëgg jigéen day gàtt laa yow man yàlla. man moom na sa xel dal ak maa gàtt làmmiñ aw ma problème yooyu Adja nettali da baaxul ci jigéen. man dama nettali yow Adja fi moom boo fi demati woo